ok ba léegi ñu ñëwaat di leen nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk fi nga dëkk ñu leen nuyu di la sant di la gërëm mbokk internet NGTV yëpp chaque jour ni leen koy defee ci làmb te ñu ñëw ci ki nga xam mooy Eumeu Sène ak ki nga xam mooy Sa Thiès di nekk làmb joo xam te ji la 5 incha allah ñu ci nuyu mbokki internet yi see suivre yëpp te ñu nekk ci seet si grand Bathie Mbaye muy coach ci Thiatou Yarakh nekk coach écurie askan wi coach na fi mbër ba yóbbu ko final ci diggante ordinateur bi Pape Ndaw Visa ak ki nga xam ne mooy Mor Yekini kon kooku coach bu mag la nekk def na nekk ci làmb tey ñu fekk fii tey ci Yarakh terrain montagne 6 ñu war koo laaj ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xam mooy Sa Thiès grand Bathie ñu leen nuyu. waaw maa ngi leen di fay di nuyu cher internet yi nga xam ne yéenay seetaan MGTV yëpp ñu ngi leen di bëggee di leen ziar di leen ñaanal ngonuk jàmm. tey nag mu am combat bu mag diggante Eumeu Sène ak ki nga xam mooy Sa Thiès. waaw diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès combat la boo xamante ne bii vraiment dafa li ci laxasu moo bari. combat boobu dafa ala dawme ndax Sa Thiès dafa yàgg soxla Eumeu Sène peut-être par esprit de revanche ndax wax dëgg fa yàlla kenn umpalewul ne Eumeu Sène dafa jàpp kenn ki nga xamante ni mooy magu Sa Thiès di Balla Gaye 2 def ko à 2 reprises di ko daan ay jël yoo xamante ne bi jël yu mucc ayib la kon Sa Thiès te liñ na garab ci kaw lay fekkantee su màggee ba yegg ci fi nga xamante ne bi moom daa bëre ak ñooñu war naa mën a xool li nga xam ne moo naqari woon magam mu jéem a taxaw ci loolu pour faj loolu kon combat bi dafa am importance bu bari si ñaari mbër yëpp si ñaari côté yëpp. mais ki nga xam ne mooy Sa Thiès est-ce que pour mu faj combat boobu loolu noonu dina yomb parce que Sa Thiès Eumeu Sène moo ko njëkk a bëre Eumeu Sène moo njëkk a bëre ki nga xam mooy Balla Gaye te Eumeu Sène Balla Gaye dafa daan Balla Gaye ñaari yoon benn mi ngi ko daan 2008 te boobu la Balla Gaye gënoon nekk ki nga xam mooy dansé. waaw dëgg la parce que fi mu toll nii da ngay xoolaat rek day dugg ci beneen contexte bi nga xam ne actuellement nii dafa nekk ci actualité ci làmb muy lan grand contre petit te grand contre petit boobu déjà am na yu si jàll am na yeneen yoo xamante ni moo des ci kaw parce que sànq dama la ko wax garab ci kaw lay fekkantee mbër mu mag mi da ngay bëri di bëri ba bëreeg say morom ba mu jeex bëreeg say mag après say rakk ñoo ciy des kon il faut ñoom ñu wàcc jël ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy xale yi te loolu moo occasionné combat bi mu nekk combat boo xamante ne Eumeu Sène soxla na ko Sa Thiès soxla na ko kon nag ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg koo wéttali tëjal buntu bi du leen boole ñoom ñaar looloo leen boole fi mu toll nii. mu mel ne Sa Thiès dafa am vitesse boo xam ne bu ñëw ci làmb dafa am vitesse bu mu indaale boo xam ne est-ce que vitesse boobu Eumeu Sène dina ko attan bu ko indee Eumeu Sène. waaw vitesse boobu mën na ko indi jaaxal Eumeu Sène mais dama leen di fàttali ne toujours rek jinne lu mu màggat dina desee ngelaju boo xamante ne bii jommal na gone ndax vitesse il ne faut pas confondre vitesse ak précipitation vitesse mooy gaaw précipitation nag mooy yàkkamti Sa Thiès bu yàkkamtiwul tey dal lu muy def mu def ko ak vitesse mën naa am dara mais moytul ma Eumeu Sène ndax jalangaar la joo xamante ne bii amul lu mu deful ci làmb amul bis bu mu deful ci làmb kon nekk na champion boo xamante ne bii il est redoutable surtout nag bu daanee sama ñaari yoon kon bu la daanee defe naa ne kër googu ñoom dañuy changer seen sant dootuñu santati Sakho dañuy ñëw jël santu Eumeu Sène daal di santu Ngom comme waaw vraiment waa kër Balla dootuñ santati Balla Gaye wala Balla nii Balla Ngom la ñuy sant Sa Thiès tamit sant Ngom waa Guédiawaye yu bëri sax sant Ngom. mu mel ni Sa Thiès bi muy génn fi nga xam mooy Pikine da ca jegoon ci defee ci diggante ak Boy Niang. waaw Sa Thiès bi muy jógee ci Pikine ci Boy Niang la jógee def ci erreur am ci revers bu metti loo xamante ni bii mu ngi koy tenir ba léegi mais bi ginnaaw loolu weesoo parce que après la pluie c'est le beau temps daf fi jël rëg-rëg nga xamante ni bii moo gën a redoutable parce que rëg-rëg Boy Niang taxaw na actuellement nii xam naa yooyu sax ci kanam dinañ si jéem a waxtaan incha allah bu gënee jege mais nag dama lay wax ne daal vraiment nekk na combat boo xamante ne bii Sa Thiès daanu ba mu daanu woon ci Boy Niang fàtte na ko bu yàgg ndax jël na morceau boo xamante ne bii actuellement ku tolloog Boy Niang la parce que Boy Niang rëg-rëg taxaw na mu jaal rëg-rëg daan rëg-rëg jël bu leer nañ kon su ñëwee jël Eumeu Sène kon war naa fàttalale te bis boo gis day leble mbaa muy fay bor xëy na nag dafa ñëw pour fayu si xaw ma daal nu muy demee nag li des yàllaa xam. mu mel ni Eumeu Sène dafa daan Balla Gaye ñaari yoon nekk li nga xam mooy roi des arènes Sa Thiès tey ji nekk xale war a jàkkaarloo ak moom. waaw Sa Thiès loolu noonu da koy permettre parce que comme li xaw a dal yeneen mbër yi moo ko dal maanaam examen mbër daa am foo xamante ne bi même étudiants yi sax booy jàng daa am foo xam ne boo fa tolloo da nga war a def sa examen pour jàll. kon moom ci examen bu rëy la toll fi mu toll nii parce que imaginer bu Sa Thiès daanee Eumeu Sène dina accéder cour des grands amul kenn koy mën a si bañ ci mbër yu mag yi ndax mbër yu mag yi fi nekk nii amul ku ci takkul amul tàkkusaan ak Eumeu Sène te Eumeu Sène mosu cee yaafus mosu cee dellu ginnaaw buy daan da ngay kontaan si moom buy daanu tamit da ngay kontaan si moom mu nekk mbër moo xamante ne bii vraiment neexul a jéppi sama boy la au passage maa ngi koy ziar mais Sa Thiès tamit nekk na koo xamante ne bii daal vraiment rapidité ak précipitation bu jaawalewul yooyu rek il ne faut pas confondre vitesse et précipitation man loolu rek laa koy xalaat si combat bi. tey ki nga xam ne mooy Sa Thiès lan mooy avantage am ci combat bi. waaw Sa Thiès lii avantage ci combat bi premièrement la ma koy njëkk a wax mooy mu teey il faut mu teey parce que teey taamu nañ ko ci ndox mais ci nit la gën surtout bis yu mel nii nga xamante ne bii vraiment Eumeu Sène nekkul koo xamante ne bii day doog a jóg si làmb ñu koy conseillé naan ko ay nii ak na déedéet
Sa Thiès mooy xale bi nga xam ne dañ koy conseillé te Sa Thiès sax fi mu toll nii nekkatul xale boobu ci làmb ndax loo defati ko am ay takkusaan yu rëy kon vraiment Sa Thiès war na mun a xam ne tey bu jaawalewul tey incha allah mun na am lu bari ci Eumeu Sène mais toujours li ma koy wax rek jinne bu lu mu màggat dese na ngalaju bu jommal gone te na moytu droite Eumeu Sène boobu noonu ndax da koy yéeg Eumeu Sène du dóor kenn korpeñ avant bras bi la lay dóor bu dalee ci sa loos mën na laa indil kaw te ñu bëri ñam nañ loolu ku weddi laajal Lac de Guiers 2. Sa Thiès Double Less sa baay doy na champion Balla Gaye 2 mooy sa mag doy na champion comme mën na leen Sa Thiès ci ëttu làmb ki nga xam ci ëttu làmb la juddoo mais Sa Thiès bu nee runkum daje ak ki nga xam mooy Eumeu Sène waaw bu nee runkum daje ak Eumeu Sène foofu defe naa ne ay étincelle dinañ ko gis parce que ñoom ñaar ñëpp ay mbërëntaan lañu man moom wax sa mbaaxu waaye du wax wàññi sa mbaax dara Eumeu Sène daanañ daje buliment Afrique booru géej mu naan ma grand man sa mbot mi rek laa bëgg mën mais Eumeu Sène amul phase bu bëre bu mu tële taay bi moo koy def défaut peut-être que ak gàttaay bi ak nii ak naa mais bépp lu mbër di bëre Eumeu Sène da koy bëre Eumeu Sène day buslu day yenu day mbot day dëj day def lu nekk loo xamante ne bii si làmb Sa Thiès également comme li ñuy wax rek Sa Thiès moom maanaam bëgg suukar boo ko fekkee mu dee ci kaw saako suukar doo ko yedd waaw ndax boo tuddee Albert sa maam tudd Robert ñu fekk la ci baar ngay jaay beer kenn du la wax dara Sa Thiès fa mu juddoo xaalisu ngénte lañ ko ngéntee xaalisu làmb lañ ko ngéntee ba pare magam mi nga xamante ne bii nekk na fi roi des arènes te loolu noonu nekk na loo xamante ne bii dina ko jéem roy ci mag yi kon moom mu ngi nekk ci famille làmb Eumeu Sène tamit sëti Samba Xoyaan boobu vraiment musula jóg ci làmb nekk na champion d'Afrique nekk na si ay affaires yoo xamante ne bii bëre moom maanaam bu doon loo xamante ne bii dañ koy tarbiyo Eumeu Sène war na cee mën a nekk ilimaan fi mu toll nii waaw nekk drapeau Sénégal tey jii Eumeu Sène lan mooy avantage ci combat gi nga xam ne maanaam mooy Sa Thiès waaw Eumeu Sène lii avantage am mooy mu indi forme bu wóor ndax booy bi mën na ko jéem a indi yóbbu à l'usure jéem ko sonal comme mag la te xale mooy gën a mën a waaw xale mooy gën a gaaw a récupérer mag parce que côté récupération la rek xale mooy gën a gaaw parce que loolu c'est la nature adduna moo bindoo noonu mais nag Eumeu Sène toujours dama lay wax rek nekk na koo xamante ne bii képp ku dul sóor crochet droit am bay ñëw ca ginnaaw mënoo si moom dara parce que boobu fa mu lay dal moo la dul neex waaw te loolu Sa Thiès war na ci def très attention. mu mel ni Sa Thiès Tapha Tine moo ko te Eumeu Sène da koo kaaw yóbbu ardo kaawa ko waaw mooy li ma la wax rek Eumeu Sène foo ndaama la parce que bu ngeen di bëri yéen ñaar da lay yëg ku yoo xamante ne bii da nga naan kii njool moomu la ko dóor parce que dóor Tapha Tine moo gën a jafe defe naa dóor Sa Thiès comme réussir na ko ci Tapha Tine na kon Sa Thiès il a intérêt à faire beaucoup attention moytu loolu nga xamante ne du parce que wax dëgg yàlla dina matt ak du matt daal bul ci dugal sa loxo moo gën a wóor. mais tey jii Sa Thiès tey jii bu gisee bu jàkkaarloo ak ki nga xam mooy Eumeu Sène tey jii Sa Thiès pied gauche lay teg Eumeu Sène pied teg li nga xam mooy pied droite waaw loolu rek day neexal làmb ji parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk garde normal nga kii bu tegee pied gauche kii bu tegee pied gauche kenn du am lu muy jàmbat bu Eumeu Sène droite lay teg Eumeu Sène droite lay teg loolu gën naa neex parce que loolu day gën a rapproché fausse garde lay teg kon Sa Thiès bu tegee gauche Eumeu Sène teg droite ñoom nañ ñaar ku ci nekk am na avantage cong mu gaaw mën na faa am dóor tamit mën na faa am parce que dañuy jegante ñoom ñaar mais nag jegante boobu naxaate rek dañuy jegante ci taxawaay mais ci bëre dañuy sonante lool parce que balaa ngaa jot ngambu waa ji foog nga def déplacement changement de pied pour mën koo jàpp ñu gis Eumeu Sène li muy jàpp tànk dafa bëri dafa mën tànk jàpp tànk te Sa Thiès dafa mën ko tànk jàpp tànkam boo xoolee Sa Thiès rek dafa jàpp tànkam mu daan ko ki nga xam ne mooy Moussa Ndoye da ko song jàpp tànkam mu daan ko te Eumeu Sène dafa mën jàpp tànk waaw Eumeu Sène dafa mën jàpp tànk parce que jàpp tànk vraiment mbër boo demee ba jàpp ci tànkam ba gàddu ko vraiment foofu chute rek moo fa war a mën a def bu fekkee ne am nga calcul bi am nga technicité bi nga xamante ne bii moom moo ci war parce que tànk doomu aadama nit ñaari tànk lay taxawee boo jàppee benn bi presque 2 minutes moo fa des parce que benn tànk moo des ci suuf moo ci taxaw mais boo amee technique boo xamante ne bii war nga koo mën a liggéey si loolu noonu defe naa ne daal Sa Thiès bañ a jox tànkam bomba kii Eumeu Sène mooy avantage am mais wóorul quoi parce que tànk ponkal xajul ci ay tànk waaw kon gannaaw bàcc mën ngaa tàggoo ñu ba ëllëg incha allah ci yeneen champion ñu ñëwaat ci même fii ci montagne 6 incha allah seet si wàlla ci yeneen champion waaw di ziar rek di bëggee képp koo xamante ne bi yaa ngi yow montagne 6 di nuyu sama yaay di nuyu suñu waa kër di nuyu samay soxna di leen ñaanal jàmm également di bëggee waa Yaraax yëpp di ñaan rek chaîne bii nga xamante ne bii mooy MGTV ñu dooleel ko mu gën a jëw ci kanam ndax ay xale yu set loxo A3 ñu ngi lay ziar au passage di ziar également suñu caméraman bii nga xamante ne bi ñoom dañuy taxaw rek pour lépp loo xamante ne bi dañuy jëmale sport Yaraax ci kanam ñu ngi leen di gis parce que ci entraînement yi ñëw ngeen ci entraînement caatu Yaraax yéen a ngi topp làmb daal vraiment di ko tarbiyu kon yàlla na leen yàlla fay ndax coono du réer boromam kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp abonné leen partagé parce que mooy li ñuy dooleel te Yaraax c'est nous dans nous ñu ngi ziar ñëpp di bëggee ñëpp
merci jërëjëf jërë ngeen jëf mbokk yi ba léegi ñu leen jox dëgg daje ëllëg incha allah ci yeneen champion ñu ñëwaat ci yeneen champion mais tey nag dañuy seeti kii xam mooy Talla Seri Ada Ndiaye moo ma génnee fii tey sama waala goo xam ni dañuy fekk ma doy man ma A3 kan dem kër ga ma dem mu jox ma lu mool solal ma bidigam mi ngi nekk yëmbal borom Istanbul bidigam mi ngi nekk yëmbal. nekk nay solal coach nag nay solal coach. gis nga dégg nga grand Talla solal coach nee na nga xaw solal Seri Ada Ndiaye da nga ko may jabar Talla da nga ko may jabar gis nga Talla jox Ada Ndiaye ma ne xam nga loolu noonu na nga indi affaire yi parce que moom xam naa ne borom baax la wax dëgg yàlla nekk ko war a jàppale ndax kiy jaay kiy jënd rek la bëgg noonu la demee leen ko wax di leen wax ne numéro téléphone am A3 dina leen ko jox incha allah ko soxla tamit dina la wax fi mu nekk ngeen dem fa massivement jënd ci affaire yi ndax borom baax la quoi ok Talla mu ngi nekk yëmbal place mi ngi nekk station yëmbal boo demee station yëmbal foo laa ci place Talla mi ngi foofu Seri Ada Ndiaye la boo demee Istanbul day dem ba Turquie di indi ay yére yu mool di jox gars yi boo bëggee li nga xam mooy prix en gros mu jaay la boo bëggee détail mu jaay la ku dem ci Talla sol lu rafet te doo ko rëcc incha allah ba dëgg-dëgg beneen yoon